Gaay lépp jàpp Tawfekh, j'espère que vous allez bien. Moi c'est super bien, sant yàlla Tawfekh. Bu leen fàtte abonné di nga xam si yéenay seetaan te partage ak like parce que day doxal mbir mi ak gaay sama sañoon te gaay ne leen gaay nii rek la c'est simple rek la c'est simple. tey damay dikk ci benn mbir tey damay indi leen mbir bi ba pare ngeen def seetaani ko ñu dikk ñu am jàngat yu ci def nañ leen seetaan def di dikk. président Ousmane Sonko masala war na tay rek war na tay rek war na tay rek war na tay rek ginnaaw bu ñu sante sunu borom julli ci gis ngeen vidéo bi ak lim ci wax moom Mbaye Pekh moom warul wax nii parce que léegi ñi nga xam ne dañuy lii seen jukke yi tamit loolu waruñ ko lii waaw bu ñëpp toogee noppi rek toogal noppi comme ñëpp wuroo wax waaw bu ñëpp toogee noppi toogal noppi jóglu waaw en tant que gars yi wax nga dikk am looy dugg ñu am looy doxal ci biir xama ba xam bëggul na micro bi génne ko xama ba xam bëggu ko tamit waaw mais warul woon a wax loolu waaw parce que tudd nañ fa ñeneen tamit tudd nañ fa ñeneen waaw tudd ñu fa moom dong ginnaaw moo lañ fa tudd nga lii tamit am na lu nekk ci biir waaw man duma la wax dara ma féete ne bëgguma féete fii tamit ma bëgg a nekk ci digg bi lu xew ñu am lu ci wax waaw parce que lii tamit boo ko defee tamit am lu tax waaw muy koppar mi waaw parce que Sall lim leen di defal la waaw ensuite di ngeen lii ku liggéeyul dara am ay immeuble ci kaw tamit loolu tamit dafa garaaw waaw ci loolu suñu njiit yi président loolu Sénégal rek la am waaw da ngay topp ci ginnaaw nit di maral di ko maral ay tànkam waaw ba am yenn yi tamit waaw loolu dafa am ko kii fi war a toog tamit loolu da ko war a éviter muy Ousmane Sonko waaw dëkk am lu def ci réew sensé ko waaw te moom lañ ko yéene tamit moom moo fi nekk moom lañ fi gis su góor gi tamit moom yéemee guñu waaw ndax waxul dara waaye tamit yow bu fekkee nen nga boo déggee bu baax yeewi nañ waaw parce que buñ ne laa waxal wii wala non nga ne man waxuma wii waxuma non tamit day garaaw day compliqué kon gars yi na ngeen fexe vigilant bu leen kenn dugal fenn fu ngeen wuta dugg bu leen kenn wax loolu ngeen wuta wax nay normal rek na ci digg bi parce que kii ñu gis ni boo ci toogee rek incha allah ñun yaakaar nañ ne dana fi teg lu leer wax fi lu leer tamit pour réew mi mën a leer nañ waaw ku deful bii rek doo am ci yooyu waaw il faut que yooyu mu jeex fi parce que waxuma dafa bon tamit waxuma dafa bon baax na parce que cam maami la woon ba léegi waaw il faut que mu am ci mais tamit géew am na ay géwël géwëlu tani xam fii mama laaj man sun mbay gis nga ko yàgg na fi lool te doxewul nii waaw ci mel ne ñeneen ak ñeneen donc doog nañ fi te doxalewuñ nii comme ça yéen yaa Xaadim Samb ni ngeen bëgg a doxalee ni ngeen bëgg a doxalee du yoon il faut que ngeen nekk ci digg bi di wax askan wi lu leer di tagg nit ki ci leneen mais tagg ko si koppar rek tamit te xalab keneen tamit jooduwul rafetul gars yi nañ gën a fi si la bu leen fàtte abonné di nga xam si yéenay seetaan te partage ak like parce que day doxal mbir mi gars yi sama sañoon te gars yi bu leen fàtte abonné s'il vous plaît abonné leen gars yi nii rek la. kon fi mu ne baax na